ñi nga xam ne maanaam ñoo doon ñëw Touba di jàpp ñañ jàppoon ñoom tamit maanaam amuñu ndigal. ndax dëkk jàpp waaye d'accord naa mais yéen ñi taal kër gi tamit yàqi alalam yéen amu leen woon ndigal ñu sëñ Sidi Maxtaar. waaw xam nga tey jii sëñ bi naqarlu ko li tax mooy maanaam Abdoulaye Daouda Diallo bi nga xam ne dafaa ñëwoon bi mu ñëwee ci sëñ bi dana ko tooñ ngeen ma ne ko Moustapha Cissé Lo tooñul sëñ Abdou Fatah man la tooñ ba am maanaam yeneen yoo xam ne sax xew na ca bañ jël sëñ bi daa koy yóbbu ci biir ba xam keroog ministre bi jaarul sax sëñ Abdou Fatah dafa génn rek dem sëñ bi da koo toroxal sëñ bi da koo toroxal barke Sëriñ Bamba ne ko Cissé Lo tooñul sëñ Abdou Fatah man la tooñ te li mu wax nii man mii ak waa kër Sëriñ Touba yëpp la ko wax ñëpp la ko wax kon kooku yaakaar naa tey jii maanaam benn kon sax da nga sant yàlla ndax Cissé Lo su fa nekkoon leneen la ñu wax. waaye nag man daal leen laay wax mooy wax ji man déglu naa ko. mais wax ju ñaaw la. loolu kenn waru ko wax. benn waaye ñii dem di fayul seen bopp it tooñ nañ wàcc nañ yoon. ñi nga xam ni it maanaam dañu di murit ba pare defuñu ni doxalu ni sëñ Touba doon doxale ñoo it wàcc nañ yoon. waaw pour man daal fii ñëpp ñi xam nga nag sëñ Assane nit kan it bokk na si ñuy wàcc yoon. ñi nga xam ne fi mu toll nii Sénégal dafa am lu fi xew. da ngay wax ak nit mu enregistré la. teg ko si internet bi ñu teg ko si rajo yi xam nga loolu tam dafa doy waar. waaw loolu waaye maanaam xam nga ku mel ne Cissé Lo tey ji maanaam nit su ko xamee xam ko ci arrogant xam ko ci ñaaw làmmiñ kon moom moo waroon mën a sóoraal loolu xam ne fu mu war a toog war naa mën a sóoraal boppam. waaw waaye tamit yéen it war ngeen sóoraal ni waru leen fayal seen bopp ndax loolu maanaam loolu day yàq réew day yàq dëkk te bi si ëpp solo it mooy loolu du yoonu murit parce que sëñ Touba doxewul noonu. waaw xam nga maanaam sëñ Abdou Lahad Mbacké da doon wax naan yoonu murit bi ñu bàyyee dóor ba léegi rek. dañ leen a yab. lii nii maanaam suñ ko defoon ñaari yoon rek léegi ñu teg sëriñ si fenn parce que ñoom dañoo jël sëriñ si teguñu leen fenn di leen saaga murit la di man ak muritam du ma ko mën a gëm ndax nit ki doo ko yaakaar bu noppi daat koy yàpp ndax moom mënta wax ne Sëriñ Tuubaa la gëm moom la yaakaar bu topp ci waa këram parce que moom daa taxaw fi sëñ Fata politique lañ jotee moom loolu la wax waaw waaye moom xam nga dafa taxaw ne man sama sëriñ sëñ Moustapha Nawel su ma joxee ndigal du ma ko def loolu maanaam taxoon fi daal ko waaw tamit kii mais daal affaire politique la daal man nag bu doon sama sago sëñ Assane du ma la ko nëbb bu doon sama sago sëñ Fata du dugg si politique bi xam nga lu tax parce que politique yu Sénégal ni ñu koy defee nii boo si duggee dañ lay yàpp waaw xam nga te politique yettu doof la dëgg la boo ko farul waaw ni dal for ko dóor la ko xam nga ñun sëriñ si ñun ñëpp a war a politique fi ne nii waaw ndax fi ne nii dañoo toll foo xam ne dañuy xeex diine dañuy xeex maanaam yoon wi kon ñun fu ñu jaar booloo man koo nekk benn ngir am loo xam ne suñ ko bëggee ñu mën koo am waaye tey jii maanaam suñ bu leen ko bàyyee ëllëg dinañ yuux waaw léegi li mu wax mooy tamit politique bi am na noo koy defee ak ñooy jaflanteel ak yooyu parce que bu fekkee yow da ngay politique yow sëñ Assane tey ngay dàkkasanteeg ay Moustapha Cissé Lo mais mun na la wax lu ko neex moom tamit waaw xam boobaa moom mu jël ko rek teg ko si politique bi waaw maanaam xam nga tey jii wax ji li mu bari bari suñu Fata kenn dégg ko mu wax loolu di dëgg la waaw kenn dégg ko mu wax waaw bi mu waxee sax moom dafa ni waaw jàmm ak salaam lépp daal ki sikk mooy kan Cissé Lo moo sikk ak yéen ñi làkk këram yi sikk xam nga ñun maanaam Moustapha Cissé Lo tey jii daa ñëw Touba nañu Macky Sall dafay indi ay financement te financement yi maanaam nit ku nekk war nga ca mën a am mu dugg ci juróom-benn junniy kër yoo xam ne boobu bu nekk daa joxe ñaar téeméer ak juróom fukk ak sa photocopie de carte d'identité boobu bu nekk rek laa la wax woon na Sëriñ Bamba ba fi ne nii financement yi kenn gisu ko lekk na xaalis ba kenn gisu ko waaw bi ci am mooy xam nga wax du ñaaw ñëpp ko man Cissé Lo ñun démbam dañ ko fekke ndax fii la nekkoon Daaru Musi yoroon seko ba këpp kees ga ñu bëgg koo tëj mu daw dem Sarsara ci benn kilifa diine mu fat ko ak yeneen yoo xam tey ji maanaam suñ ko doon wax duñu fi jóg yooyu de moom jarta wax ndax dëgg loo xam ne moom day yàq moom bon sëñ Amadou waaw Tunkar waaw ñu ngi lay ziar maa ngi bu baax waaye sëñ Amadou yow si loo yëngu man yëngu ma ci dara wax dëgg yàlla benn 6 ans ngi nii maa ngi tëdd ci lal feebar loo jot
feebar naa feebar yu bëti du gis nga tànk bi benn tànk laay doxee. feebar bi nu mu tudd. feebar bi ay liggéey la sama mbir liggéey. j'ai travaillé à la base aérienne force française. bi ma génnee armée en 82. en 84 ñu yóbbu ma armée française pour ma liggéey foofu la moom monsieur bi yi dal. ak yeneen accident aussi yoo xam ne après laa na ko woon dinaa la ko woon après. léegi yow suñu réew mi yow nee nga am nga si ay xalaat pour mu taxaw. waaw lu ko mun defar. waaw am naa kay xalaat parce que damaa juddu 1960. juddu 1960 ba heure bi ngay nelaw c'est impossible mënul nekk. nous avons porté bonheur à ce pays ñun dañoo juddu 60 indépendance am kon war ñoo nekk ay dof tey ñun ñoo toog ci nguur gi. xale yaa ngi yàqu Tunka xale yi yàqu nañu xale yi dañoo yërëmtalu politiciens yi liggéey wuñu maire yi ñu doon fal tout récemment liggéey wuñu xamuñu sax seen devoir man je ne parle même pas avec eux am na rajo nag yu ma jot a dem. waaw léegi luy solution. ak souffrance. luy solution yi lépp mu ngi fi mu bindal la. waxal doo bëggoon nga laaj ma ko benn ma wax la lépp. non léegi waxal non da nga koy tënk. muy xale yi nga xam ne dañoo bëgg a napp. ay mool lañu. ñu ngi toog am paggaay ci booru géej gi defuñu dara lu dul tux mandi xeex jamante. gendarmerie chaque jour loolu dafa war a dàkk. waaw loolu lan moo koy dàkkal man solution laay wax. pas problème solution bi mooy. waaw. ut financement dimbali leen. dañuy ut financement dimbali xale mool yi. waaw. ñu bëgg a béy ñu dimbali leen. yow daal solution mooy nañu dimbali nit ñi mais nit ñi tam dañu war dimbali seen bopp. ñun ñooy dimbali suñu bopp. loolu moo tax mu ñëw. parce que mool yi su fekkoon ñoom mànkoo nañ. xam nga doole moom booloo mooy doole. waaw ñoom ñu mànkoo am seen fulla am seen fayda seen gaal yi ñu defar ko moderniser ko. waaw xam nga loolu da leen di dimbali ñoom. mais ñoom patron yi duñ ko def ñi moom matériel yi duñ ko def c'est eux qui font souffrir les enfants duñ ko def. waaw léegi yow ban solution nga am lu dul di ñu dimbali. solution bi ma am mooy ñun bi ñu nekkee ci ay problème Sénégal bu mu nekkee ci ay problème wala tubaab yi bi ñu nekkee ci ay problème nekk seen xeex ci seen guerre dañoo ñëw fii jël si suñuy baay ak suñuy maam yóbbu leen ñu guerre yi mu dëgg ils étaient dans une mauvaise posture. Nous sommes dans une très mauvaise posture, nous avons des ennemis devant nous. waaw léegi lan mooy solution bi. solution bi. waaw mooy ñëpp participer. ñoom ñëpp participer. loolu moom. xam nga tout récemment maa nga seetaan nga def si benn action bu rafet. gars yi wax fii nga génne 1000 francs rek nga daal di participer. du dëgg nañ def na ñun ñëpp. loolu am na solo affaire bi ñëpp la concerné loolu mooy message yu Amadou Aw sëñ bi yow looy jeexale. looy jeexale. waaw li ma jeexale mooy. di ñaan maanaam suñu borom ki nga xam ne dañ koo jàpp muy Karim Meïssa Wade di ñaan ci weeru koor wi suñu borom daa koy defal jàmm ba mu génn ak jàmm ndax dañoo am ci moom yaakaar ndax koo xam ne dafa liggéeyal maanaam am réewam def fi loo xam ne maanaam ñëpp ci teg seen bët kon tey jii ñun dañ ko ñaanal maam jàmm ndax gëm nañ ne te problème Sénégal Karim Wade rek moo ko mën a réglé. Karim Wade rek wala yàlla rek. Karim Wade ci ndimbalul sun borom moo ko mën a réglé. ñu ngi lay gërëm sëñ Assane Mbacke ñoom Amina ñooñu ñëpp ñu leen di. waaw Amina Sakho Amina Ngiraan ñoom Amina Sakho ñoom Amina Ngiraan vraiment. Ndeye Binta tamit ñoom Ndeye Binta jigéen ñi mun góor. jigéen ñi mun góor waaw saa yu su dee ñu jàpp leen tëj leen. mais loolu taxul li ñu gëm ñoom ñi ngi si vraiment ñu ngi leen di delloo njëkkal. Amadou lan ngay jeexale. li may jeexale sa message lan la. sama message. bi may jeexalee mais yow Tunka commencé bu ñu waxtaan la may jeexal. non waxtaan kay non yow tënk nga lan mooy solution yi léegi kay ban message nga bëgg nit ñi jàpp ko. message bi mooy. dafa am lu ñu mën a dimbali te daal di koy négliger dama bëgg ñu ñëw ci ñu dimbali xale yi. mooy lan. muy làmb ji. li làmb ji yi ñuy wax ni y a la violence là. violence la ñuy dindi ci làmb ji moom donc moo mën a dimbali xale yi pour ñu liggéey de. très bien donc sa message mooy nañu génne violence bi nekk ci làmb ji. ci biir làmb ji xaalis boobu mooy apporté noonu. ñu delloo ko ci xale yi ci pêche bi ci agriculture bi. loolu am na solo de. y a beaucoup de facteurs non da ngaa liiru li ma bind bi sax. non loolu am na solo je voulais que vous lisez bien là parce que dama bëgg ñu waxtaan. loolu dinañ ko gën a yaatal ñu ngi lay gërëm. Amadou Aw nga indi fi ay xalaat yu am solo si lan lañ war a taxawee gërëm la yow tamit
sëñ Assane Mbacke si dénkaane yi nga fiy joxe ak dikk bi fii gërëm mboolem ñi nga xam ñoom ñoo àndoon ak man ngir amal jotaay bi ñoom Papi Mbeng ñoom Asmalik ñoom Lay Sarr ñoom Omar Diop ñoom Ousseynou ñoom Aline Badara